أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi woon ci sóoratu Furqaan ba léegi démb ñu ngi yemoon ci aaya 20 say jaajow fekkewula ko woon aaya 20 la ñu yemoon démb mooy fi yàlla di waxee ne waaw waa kay mu ngoog voilà mu ngoog wa ma arsalna qablaka min almursalin illa innahum la yaakuluna taama wa yamsuuna fi l aswaq aaya boobu dafay tontu aaya bi ko jiitu woon ci fan yi fi yàlla doon waxee ne yéefar yi ñu ngi naan lan moo tax yonent bi di lekk ñam di dox ci marché yi di am aajo di dox ci marché yi yàlla doxal ba ca kanam mu tontu leen ci loolu ne leen wa ma arsalna ñun yàlla mësunoo yónni qablaka la la jiitu yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam minal mursalina ci yonente yi maanaam mësumaa yónni benn yonent illaa lu dul que ne innahum naka ñoom yonente ya la yaakuluuna dañ daan lekk ataama ñam wa yamsuuna dañ daan doxit fil aswaaqi ci marché yi ndax dañ daan am aajo yonent bu mu mësu yónni moom loolu la boo buggee wut yonent wala boo buggee am yonent bu dul lekk ñam wala bu dul am aajo dem marché ba di ko lijjanti moom doo am yonent ndax yonent yépp noonu lañu woon waaw mu teg ca ne wa ma jaal naa defuma wooni tamit baadahum ñenn ca yonent ya li baadin ñeel ña ca des wa jaal naa defoon nañu baadahum ñenn ca ñoom li baadin ca ña ca des fitnatan ma nattu leen ñenn ñi dañu nekk nattu ña ca des ki woomal dañ koy nattu ci ki nga xam ne dafa ñàkk ba xam day tiitaru ci kawamam déet waaw ki ñàkkit dañ koy nattu ba xam ndax dinañ wóomu ñoom déet waaw moom ki ñàkk ki wér dañ koy nattu ba xam naka la nar a def ak ki feebar dañ koo nattu moom itamit kenn ku ne dimension ba nga toll rek nattu la ci yow boo dee da ngaa woomal wala da ngaa ñàkk boo woomalee yàlla naa ngi xool ndax noonu nar a def boo ñàkkee it mu ngi xool noonu nar a def waaw loolu yëpp benn bu ci nekk nattu la ba yàlla nag ba xam mu ne ba xam atasbiruuna ba xam dañuy muñam déet man maa leen nattul defal leen ko noonu ba xam di ngeen muñam déet yéen ñi nga xam da ngeen tawat wala yéen ñi ñàkk ak ba xam ndax di ngeen sant yàlla am déet yéen ñi woomal sant yàlla nag ci wàllu koom mooy yàlla gis la li mu la wërsëgal nga koy dépenser fi ko neex bu dee ne doole la dafa bëgg gis la nga koy dépenser fi ko neex waaw nga am kattan di ko jaamu yàlla loolu mooy yaa ngi sant yàlla waaw lu mu mënti doon rek dafa bëgg nga jëfandikoo ko fa ko neex waaw loolu mooy sant bu dee safaat bi rek nga muñ wa kaana nekk na rabbuka sa borom basiran di aji gis xam na ñëpp ku ci muñ xam na ku caaliti tamit xam na dara ump ko moom yàlla subhanahu wa taala wa qaala wax na nag alladina ña nga xamee ne laa yarjuuna yaakaaruñu liqaa ana dajeeg ñun maanaam gëmuñu dekki am na waaw ku gëm ne dekki amul mooy ne yow doo dajeeg yàlla waaw kon ñi nga xam ne gëmuñu ne dinañ dajeeg yàlla maanaam dee dekki gëmuñu ko ñoom day lawlaa unzila ñooy wax ne lawlaa unzila lan moo tere ñu wàcce alaynaa ci ñun pour ñu xam ne yàlla mooy yebale al malaikatu ay malaaka pour ñoom nanguwuñu yonentu nit nee nañu lan moo tere yàlla yónni ay malaaka waaw ci ñun ñu xam ne yàlla yónni aw nara rabbana wala sax ñu xool suñu borom waaw ñu gis yàlla teg ko bët ñaar yooyu la ñu soxla ñoom yàlla yónni ay malaaka wala yàlla jàkkaarlu ñoom ñu gis yàlla mu ne leen Muhammad mii maa ko yónni waaw loolu moom xam nga ne ñoom ñooy kan ba yàlla di def ak ñoom loolu laqad istakbaru yàlla ne aka ñoo réyréelu nañu lool fii anfusihim ci seen mbiru bopp wa ataw te lànk nañu fetteerlu nañu yi tamit utuwan fetteerlu goo xamante ne gi kabiran gu mag la dem bay wax ne gis yàlla waaw loolu fetteerlu mënu ko wees waaw dañu bëggoon gis yàlla wala gis malaaka yi nañ bu Muhammad wootee ñu ne ko waaw axakaj wax na dëgg yàllaa ko yónni wala sax yàlla jàkkaarloog ñoom leen maa yónni Muhammad waaw loolu nag fetteerlu gu mag la yàlla ne leen
yawma yaraw na bis ba ñu nar a gisi al malaikati malaaka ya keroog laa bushra du doon bégte yawma isin bis boobu ñu nar a gis malaaka yi duñ kontaan du nekk bisu kontaante lil mujrimina ñel yéppale bis ba ñu nar a gis malaaka ñoom du leen arrangé ndax malaaka ab yéefar moom da koy faagaagal rek kon ñoom li ñuy laaj xamuñ ko sax bu ñu xamoon du ñu laaj gis malaaka parce que ñoom yéefar gis malaaka arrangé wu leen wa salaam wa yaquluuna wa yaqulu li ngay wax xijran maanaam baaraas kiiraay mahjuran boo xamee ne bu kiiru la kiiraay bu kiiru maanaam baaraas bu fatt tar moom lañ doxale seen diggante ak seen borom ci loolu ñuy wax gisi malaaka yi wala gis yàlla wala malaaka yi nekk seenum yonent yàlla ne bu boobaa wa qaddim naa danañ jiital ila ma amilu ci lépp loo xamee ne jëfoon nañu ko ñoom yéefar ya min amalin ci jëf jum mënti doon moo xam jëfu sarax la woon wala jokk mbokk wala dalal gan wala xettali ku sonn seen jëf yooyu ñu doon jëf tem niroog jaamu yàlla loolu yépp bu ëllëgee dañ koy jiital dajale ko fa ja'alnaahu ñu def ko habaan mu nekk poussière maanaam pënd boo xamee ne bi man suuran bu ñu wasaare la dañ koy ëf mu naaw seen jëf yooyu nga gis ne dafa baax ñaan tubaab dañoo baax tubaab du maye de day weccoo mos ngaa gis tubaab bu maye jékki-jékki rek maye nii wala saraxe nii déedéet day weccoo lum la joxit dafay weccoo am na lu mu jël ci yow wala am na lu mu nar a jël ci yow ku dul def ngir yàlla doo maye kon tubaab bariwul lu muy maye li nga gis mu la koy jox yëpp naan la jox nañ la ay milliards ak dimbale nañ ñu nangam ak sunguf meew beeg yàq yooyu yëpp du may tubaab du maye day weccoo da koy jëlaat mën na nag jël lu tuuti ci yow jox la lu bari waaye lu tuuti loolu la soxla loolu mais day weccoo rek mën nga koo daggal fleur sax mu jox la million waaye daggal nga ko fleur moom day weccoo du def ngir yàlla julit mooy def ngir yàlla julit mooy maye mooy saraxe su ko defee yàlla ne seen jëf yooyu nag mun niru ay salaam seen jëf yooyu di niru jëf ju baax ci yi ma la limal nii yàlla ne bu ëllëgee dama koy dajale ba mu dajaloo ma ne ko ëf mu naaw nga xam ne kon duñ ko jëriñoo xëy na ñu jëriñoo ko àddina nag comme niñ ko gisee woon waaye am na sax ñu ne duñ ko jëriñoo sax àddina waaye am ñu gën a bëri nee nañ mën nañ ko jëriñoo àddina nag ci yokkal leen ci wér-gu-yaram yokkal leen ci alal defaral leen seen àddina waaye bu àllaaxira duñ fa fekk dara yàlla ne dama koy ëf mu naaw duñ fa fekk dara yàlla ne asxaabul jannati noonu la de asxaabul jannati waa ajjana yi yawma izin bu keroogee bis penc xayrun ñooy dàq ñooy gën a neexle mustaqaran saxuwaay walis ñi nga xam ne ñooy yéefar yi maanaam yéefar yi nga gis nii tey ñu am àddina bu jekk manqué wuñu dara ci àddina yàlla nee na jullit ñi ñoo leen koy dàqale ëllëg ci yowmal qiyam jullit ñooy gën a neexle bul gis tubaab bi ci àddina li mu am da nga ñeel ko bu dee jullit nga yaa koy dàqale waaw xaw ma kan mooy ki gën a yéefar bi gën a yées tey ci jamono jàpp nañ ne Trump la tey bi ma toog nii di wax ak yéen jullit bi ñu jàpp ne moo gën a yées yéefar bi gën a yées tey mooy Trump moom li mu am ci àddina yépp bu ëllëgee yow yaa ko moom moo lay ñëw waaye doo ko ñëw kon bu ko ñëwee fii te lii fii yàggut te fële moom ilaa yow moom ba abadan la du jeex kon nag jarut a ñëwee yàlla ne xamuloo bu keroogee ñi nga xam ne ñooy waa ajjana ñoo leen di dàq saxuwaay wa ahsanu ñoo leen di gën a rafet tamit maqiilan fa nga xamee ne mooy seen sestuwaay seen noppalikookaay maanaam mahal istiraha seen noppalikookaay heure yii nii nga añ ba pare tëdd di noppalu jullit ñi ñoo leen koy dàq parce que ñoom safara la ñu daan seste kuy seste safara ak kuy seste ci ay xéewal bokkuñu yàlla ne wa yawma bis ba nga xamee ne tashaqqaqu dana xotteeku maanaam dana xar asamaawu asamaan yi bil gamaami maanaam ànd ak li nga xamee ne mooy niir bu weex tàll keroog bu àddina yi laa tukki asamaan si day xotteeku di wàccee niir woo xam ne dafa weex tàll bu keroogee nag wa nuzila ñu wàcce al malaikatu malaaka yi asamaan bu nekk wàcc premier ab malaaka yi nekk ci premier asamaan wàcc deuxième wàcc malaaka yëpp wàcc ci penc ma
tanzilan ak wàcc nag waaw mu koy dëgëral yàlla ne bu keroogee bu li xewee al mulku nguur ga yawma izin bu bis pencee alxaq nguurug dëgg ga li rahmaani ñeel na borom yërmande bi di yàlla keroog moom rek moom mooy am nguur kenn du ko bokk ak moom wa kaana nekk na nag bis boobule di bis penc yawman bis la boo xamee ne alal kaafirina ci yéefar yi asir bis bu jafe lay doon asiran bis bu jafe lay doon bu keroogee waaw lu muy neex neex daal ci jullit lay neex waaye yéefar moom bis ba dina jafe yàlla bu la nee bis bu jafe nag doo mën a natt jafe ga fu mu toll waaw comme yàlla moo la ko wax nee na wa yawma bis la boo xamee ne ya udd dina mat di yëy asaalimu yéefar bi daan bokkaale dana nekk di matt ala yadayhi ci ñaari loxoom yi ngir rëccu yaquulu bu nga naan laytani aka neexoon taxastuma jàppoon yaa laytani am na yaaba dëgg la yaa laytani aka neexoon taxastuma jàppoon ma ar rasuli ak yonent bi di muhammad sabilan aw yoon mais fekk na rëccu ji wees na dañ naan rëccu dafay fekk jëf wees xaw ma noonu lañ koy waxe defe na su ko defee bu keroogee nee na yéefar bi doon tooñ yàlla wala tooñ boppam di bokkaale bu ëllëgee dina matt ay ñaari loxoom ba mu jeex da ngay gis muy matt di yëy loxoom di yëy loxoom ba yëy ko ba ci mbagg mi ñaari mbagg yi yëy na loxo ba ci mbagg yi yàlla saxalaat ko meññilaatal ko mu continué wat di ko yëy yàlla ne bis la boo xam ne yéefar bi dina matt loxoom di rëccu saraa bi ne dina yëy loxo ba ci mbagg mi yàlla saxalaat ko muy continué di yëy noonu rek waaw yéefar noonu lay def yowmal qiyaam mu ngay ngéeju naan aka neexoon ma àndoon ak yonente bi waaw yow lay wax kon yow waaw kon yow mi dégg lii àndal ak yonente bi gaaw balaa ñuy yegg bërëb boo xamee ne da nga naan aka neexoon ma ànd ak yonente bi te fekk na loolu wéy na waaw fekk na loolu wéy na waaw su ko defee mu ngay rëccu yi tamit naan yaa waylati woo naa sama toroxtaange woo naa sama toroxtaange woo naa sama alkande maanaam alkande dikkal waaw yéefar yi bu ëllëgee ñoom ñooy wool seen bopp alkande dikkal musiba ñëwal waaw woo naa sama alkande laytani aka neexoon lam ataqis du ma doon jàpp fulaanan diw def ko lan xalilan ab xarit bi la jëmeewul ci yoonu yàlla bu ëllëgee da ngay rëccu nga naan kii moom mu dugal ci lii lépp ma naan aka neexoon du ma jël diw def ko xarit ka nga àndaloon te mu nekkoon sa xarit dox sa digganteeg sa borom bu ëllëgee di nga ko rëccu naan aka neexoon du ma ànd ak diw waaw diw moomu nag yow yaa ko xam waaw su ko defee diw moomu la xat addala nii moo ma sànq ani zikri ci alquran bi moo dox sama diggante ak alquran ba jànguma ko jànguluwuma ko bëgguma woon ñu koy jàng dimbale ma woon ñu koy jàng comme ni ko yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam waxee ne nekkal benn ci ñeent yi waaye bul nekk juróomeel bi nekkal kuy jàng alquran wala nga nekk koy jàngale wala nga nekk ku bëgg alquran wala nga bëgg joñu alquran nee na bul nekk juróomeel bi nag nekk fexeel ba nekk ci kenn ci ñeent yi rek ñun ñi ñëpp ñu ngi ci kenn lañ ci ñeent yi ku ko ci nekkul di jàng yaa ngi koy jàngale ku ko ci nekkul di jàng bëgg nga ko ku ko ci nekkul di jàng yaa ngi koy déglu waaw kon ñun ñii fi nekk nii ñun ñu ngi ci kat yi 5e bi la ñuy wattandikuloo nee na buñ bokk ci 5e bi te mooy ki bëggul alquran yàlla ne kooku nag bu ëllëgee dina rëccu naan jiw daal moo dox sama diggante ak njàngum alquran ba'da isjaani gannaaw boo xamee ne alquran dikkaloon na ma yonent bi indi na alquran nit ñaa ngi koy jàng yow nag am benn waay boo xam ne moo dox sa diggante ak nga bañ a jàng alquran wa kaana nekk na seytaanu seytaan lil insaani ñeel doomu aadama bi nga xam ne yéefar la woon xasuulan ku ko toroxal la seytaane gàccel na doomu aadama bi nga xamee ne moo ko méngoo wa qaala wax na rasulu yonent bi di muhammad bi mu wootee ba sonn te gaa yi gëmuñu mu ne yaa rabbi ay yow suma borom lii rek la mosa ñaan bu métti way salaam waak salaam waaw ok manka alhamdulillah ok te ñaan bi sax du ñaan bu métti dafa jàmbat rek yàlla dafa ne yaa rabbi yow suma borom inna qawmi naka sama nit ñii di waa Quraysh waa Màkka yi la daal dëgg-dëgg woote naa ba sonn waaye taqasu jël nañu haada alquran jile mahjuran
won ko gannaaw won nañ gannaaw alquran da nga ciy gis amul kenn ku nanguwul am ñëpp kër yëpp am nañ kaamil waaw waaye am na ci kaamil yoo xam ne dafa poussière kenn du ko laal fañ ko teg fañ ko teg ren boo ñëwee déwén fa nga koy fekk kenn du ko ubbi waaw oto yëpp gaa yi dugal nañ ci kaamil waaye kenn du ko jàng waaw foo dem rek kaamil yaa nga fa fees del waaye dañ ko won gannaaw loolu nag di ko yonent bi yëgee dafa jàmmat yàlla subhanahu wa taala ne ko ah yàlla sama waa mbokk yi di Quraysh won nañ gannaaw alquran de waaw won nañ gannaaw alquran su ko defee mokkal alquran ba pare fàtte ko musiba la yonent bi mu ngi wax fii ne man taallama alquran wa allaqa mushafahu ku jàng alquran ba pare aj sa téere fële yow doo ci dellu mukk nee na kooku nag moom nee na lam yata ahadhu du ko gëstu du fa dem fam ko teg rek la ko bàyyi yàlla ne walam yansur fii du ci xooli tamit nee na jaa yawmal qiyaamati mu allaqan day ñëw bu ëllëgee ñu aj alquran moom alquran mu naan yaa rabbi abduka haada taqasani mahjuran alquran ci boppam moom mooy ñëw ci kooku ne ko naan yàlla di jàmbat yàlla naan yàlla kii day sa jaam bii day daf ma wonoon gannaaw man alquran waaw te loolu nag yéen ñi bokk leen ci waaw ndax yéen koy gëstu xam nga dégg ngeen yéen ñëpp benn xisa bu ñu fi doon nettali benn sëriñ daara boo xamee ne dafa am benn famille bu koy teral nettali dégg ngeen ko ba tey at mu nekk ñu koy teral benn at bu mujj bi nag mu ñëw biñ ko teralee ñoom dañu sàggan bàyyi fa xaalis bu bëri ci taabal bi moom mu jël xaalis bi moom sëriñ bi jël kaamil bi nekk foofu ubbi ko dugalal leen ko ci biñ demee biñ ñëwee ñu gis ne ah ba ana xaalis bi sëriñ bi moo sàcc xaalis bi sëriñ bi sàcc na xaalis bi waaw dem fexe biñ ñëwaatee nag ñu jàmbat ko loolu mais sëriñ bi dafa jooy waaw biñ ko ne sëriñ bi yow dafa mel ni li ci bawoon xaalis daaw yow yaa ko sàcc yaa ko jël xanaa mu jooy waaw jooy ñu ne ah lu muy jooy mu ne ma li may jooy mooy ne ndekete yéen daaw beneen kaamil bi ubbu leen alquran waaw daaw beneen ubbu leen alquran parce que bu ngeen ubboon alquran daaw beneen di ngeen gis ne seen xaalis mu ngi ci seen kaamil bi foofu laa leen ko dencaloon waaw xoolal ma gàcce googu daaw beneen ubbu leen alquran waaw ba bu nga akki seen sëriñ daara beneen moo ko sàcc te yéen seen xaalis ñu ngi leen ko dencal ci kaamil waaw da ngay gis koo xam ne ki am na kaamil ku fi ñàkk kaamil amul waaye est-ce que dinañ ko ubbi ñu ci bëri duñ ko ubbi duñ ko jàng su ko defee yàlla nag nee na bu ëllëgee alquran boobu mooy jàmbat yàlla ne ko kii def ma wonoon gannaaw yow yàlla waaw kii def ma wonoon gannaaw sa jaam bi def ma wonoon gannaaw yàlla ne kazalika ne ko noonu wala déet wa jaal naa li waaw dama tëb dama jéggi wa kazalika ne ko noonu jaal naa laa defee li kulli nabiyin ñeel bépp yonent bu la jiitu woon yow Muhammad addu woon ay noon minal mujrimina ci bokkaalekat yi muñal comme nañu muñee woon li la dal nii rek yow yonent bi moom la yonent yi la jiitu woon yëpp dajeeg ay mbooloo moo xam ne ay noon lañ ko jàppee ni nga amee noon nii ñoom it noonu lañ amee woon noonu kon muñal wa kafa doy na bi rabbika ci sa borom haadiyan aji gindi ñeel la toogal fi nga toog rek yàlla mooy ki lay gindi wa nasiran te mooy aji dimbale la yi tamit ci say noonu kon yow nekkal ci li nga nekk rek wa qaala wax na alladina kafaru ñi nga xamee ne ñu nekkoon ay yéefar ñu nga naan lawla nuzila moo lan moo tere ñu wàcce alayhi ci yonent bi alquran ji jumlatan waxidatan benn jumla rek maanaam comme niñ ko def woon tawraat ak injil nga xam ak sabuur nga xam dañuy jékki-jékki rek ne ko téere baa ngi nii waaw demewul noonu alquran par étape la ñëw waaw ba ñëw ci 23 ans la wàcc te ñoom seen téere dañ ko jékki-jékki jox leen ko ne leen téere baa ngoog ñu nga naan lan moo tere woon ñu jox ko téere benn yoon rek yàlla ne kazalika naka noonu ma ko teqalee noonu boo gisee ma teqali ko jox la ko par étape dama bëgg li ñu sabbita ma dëgëral bii ci yow fu aadaka sa xol bi dëgër ci parce que loolu mooy gën a nekk loo xamante ne bii ci lay gën a mën a saxee sa xol ci sa xol bi moo tax sax xam nga ne
fatiha baqara mooy bopp mooy fatiha mooy njëlbeenu saar baqara mooy ñaareelu saar naasi mooy 114e saar waaye ñun bu ñuy jàngal gone yi ca suuf la ñuy commencé yéeg di leen jàngal parce que buñ la jàngalee saar bu ndaw bi da nga ko mën a mokkal ci gaaw xemmem jàng ba ca topp pour mokkal ko te buñ rek jëm ca baqara ci suuf la ñuy commencé waaw su ko defee yàlla ne boo gisee ma wàccee ko nii di la ko xaajal di la ko jox par leçon di la ko daggal ay daggit damaa bëgg nga mokkal ko damaa bëgg mu sax ci sa xol parce que noonu lay gën a gaaw a sax boo ñëwoon rek xale bi nga ne ko aywa ñu commencé baqara kañ lay jeexal baqara yàlla baqara dafa gudd su ko defee mais boo commencé naasi ay salaam ok su ko defee boo commencé naasi muy mokkal ndànk-ndànk rek ñu mokkal ndànk-ndànk bu yàggee day gën a xemmem sax bëgg a yegg baqara pour gaaw koo mokkal waaw pédagogie la boo xamante ne bi sëriñ daara yi ñoo ko fent may jërëjëf su ko defee yàlla ne dama ko wàccee noonu pour dëgëral ci sa xol warattalnaahu noonu lañ ko jàngee yi tamit tegale ko tartiilan ak njàng goo xam ne gu dal la njàngu ndànk-ndànk maanaam jarul yàkkamti waaw jàng ko ndànk-ndànk rek étape par étape waaw yaa ngi yéwee ko da nga am ngànt tey waaw da nga dem cité cité nga bàyyi ko oui waaw yow gis naa yaa ngi naru macha allah su ko defee yàlla nee na kon warattalnaahu tartiilan ñoo ko wàccee tamit di ko jàngale ndànk pour nga mun koo mokkal wala yatuunaka yàlla ne yéefar yi nag duñ la dikkee bi masalin ci benn misaal pour yàq sa mbir illa lu dul ka ji naaka ñu indil la bil xaq ci dëgg goo xam ne moo koy puus duñ la indi rek pour jaxase la ak yàqal la say mbir man maa lay indil leneen lu ko contre yàqal seen mbir ñoom waaye yow sa mbir duñ ko yàq dinaa la indil wa axsana lu gën a rafet tafsiran ci leeral danaa la indil leeral bu gën a rafet ak tafsir bu gën a rafet walis ñoom li nga xamee ñoom lañ lay indi allazina yàlla ne gaa yi nga xamee ne yuxcharuuna dees na leen dekkil ala wujuhihim di leen wommat ñuy doxee bopp xar kanam la ñuy doxee dañ leen di diri tànkee la ñuy jàpp mooy féete kaw di leen di diri mooy yéefar yi bu ëllëgee ñoom bu ñu dekkee bopp la ñuy doxee li ñu xamoon mooy doxee tànk waaye ñoom buñ dekkee bopp la ñuy doxee dox jëm fan ila jahannama safara jahannam doxee bopp jëm safara ulaika yàlla ne ñooñu nag mu melokaana bi charrun ñoo gën a yées makkaanan place ci jahannama ñii ñoo nar a gën a yées place ci jahannama ñoom yéefar yi nar a dekki di doxee bopp wa addalu ñooy gën a sànku yi tamit sabilan yoon wu mënti doon ci yoonu kéefar yi ñoom ñoo ciy gën a sànku ñoom melokaan borom melokaana yi wala qad aatayna Musa yàlla ne ca dëgg-dëgg ñun yàlla ñoo joxoon Musa alkitaaba téere ba di tawraat wa jaal naa defoon nañu it ma'ahu mu ànd ak moom axaahu mbokkam ma di Haaruna ñu def ko wasiran mu nekk ndimbalam maanaam ab ministre wasir ci arab mooy ministre waaye ndimbal wasir moom baat bi ndimbal lay tekki waaye booy làkk arab mooy wasir mooy ministre kon maa ko defoon mu nekk ministre am di ko dimbale fa qul naa ñu wax leen ne ñoom ñaar izhaba dem leen yéen ñaar ñëpp ilal qawmi ci aw nit alladina ñi nga xam ne kazabu dañoo weddi bi ayatina ci sunu ay te mooy xibtu ya àndoon ak firawna ñoom dañuy weddi woon ay yàlla yi yàlla ne bañ ko defee nag fa dammarnaahum ma alak leen tadmiran ak alkaane gu métti mooy nitu Muusaa ya muy xibtu yi àndoon ak firawna daf ko borosé rek mu ne wa qawma nooxin maa ngi lay fàttali tamit nitu noox ya ñoom it lama kazabu ba ñu weddee rusula yonente ya rusula la wax ba ñu weddee yonent ya te moom benn yonent rek lay waxal nii xam nga ne noox lay wax ay mbiram mu ne nitu noox ya ba ñu weddee yonent ya rusula te muy benn yonent moo lay won ne ndekete yoo ku weddi benn yonent mooy weddi nga ñëpp rek waaw ku weddi benn yonent weddi nga ñëpp ku gëm yonent yàlla Muhammad da nga war a gëmaale ñëpp waaw boo teqalee sa ngëm ci yonent yi gëm kii bàyyi kii yow gëmatoo waaw comme ni ko nasaraan yi di defee gëm nañu ñëpp bàyyi Muhammad waaw kon ñoom gëmuñu kenn waaw kon nag benn yonent boo gëm
xamal ne gëm nga ñëpp waaleykum salaam waaye koo ci weddi yi tamit weddi nga ñëpp rek donte da ngaa gëm Muhammad te gëmuloo Isa gëm nga ki ci gën waaye sa ñàkk a gëm Isa deful tax na nekkatoo jullit sax tax na nekkatoo jullit waaw su ko defee noonu yi tamit ci suñu tarixa yi rek mun loo gëm maam Alaaji Malik weddi maam borom Touba mun loo gëm maam borom Touba weddi Alaaji Malik weddi Cheikh Omar Fouti weddi nangam comme gënoo kenn kon bu fekkee na nga defee ne sa bos rek a baax yow sa bos sax ba gëmoo ko comme gëmal sa sëriñ waaye fonkal ñëpp waaw loolu mooy yoon waaw su ko defee yàlla ne su ko defee wax ñoom nitu noox ya ñoom tamit ba ñu weddee yonent ya la wax waaye noox lañ weddi su ko defee agraqnaahum ca laa leen labal na ca tuufaan la ñoom ñëpp ma labal leen kenn desul lu dul ña nekkoon ca gaal ga wa ja'alnaahum ma def leen li naasi ñeen nit ñi ñoom gannaaw ba ma leen alakee aayatan ñu nekk waarookaay nga xam ne ku fa dem rek xam ne fii kër dëkk bi fi ne woon dañ leen alak waa kër noox yi la moom dañ leen alak waaw te li taxoon ñu alak leen mooy weddib yonent su ko defee nga mën a waaru ci loolu le wa atadna yàlla ne pareel nañu maanaam dencal nañu ca laaxira li saalimiina ñeel tooñkat yi di yéefar yi asaaban mbugal boo xamee ne aliman bu métti lay doon bu ëllëgee yéefar yi yàlla ko lañ ko dencal foofale waaw pare na ci da koo borosé muy ñëwaat ci ki ci des mu ne wa aadan maa ngi lay fàttali tamit giir aat ñoom lañu yónni woon yontu yàlla Hóot wa samuuda ak giir samuuda yi tamit ñoom lañu yónni woon ci ñoom yontu yàlla Saalixu wa ashaabu rassi ak ña nga xamee ñoo nekkoon borom teen ba ñoom i tamit seen yonent moo nekkoon yontu yàlla Shuaybu ñi ñëpp maa ngi la koy fàttali ñoom ñëpp nekkoon nañ ay nit yoo xamee ne ni ay yonent yàlla lañu woon wa qurunan ak ay giir ak ay nit yoo xam ne dox nañ bayna saalika ci diggante ñooñu ma la wax kasirante bare lool waaw diggante aat ba ci asxaabu rasi ay giir dox nañ fi yu bare waaye wa kullan ñoom ñëpp ci giir yooyu le darab naa dooroon nañu leen lahu ñel leen al amsaala ay misaal maanaam joxoon nañ leen ay layu leer yuy wane ne yonent yi yàlla leen yónni ak yàlla kenn la kenn du ko bokkaal ñoom ñëpp joxoon nañ leen misaal yu leer waaye ñoom ñëpp tamit dañoo lànk wa kullan képp ci ñoom nag tabar naa alak nañ ko tatbiiran ak alkande mboolem ku ma mos a yónni ci ñoom ab yonent ñu lankal ko alak naa leen yontu yàlla Muhammad dong moom laa yónni am ñu ko weddi te alakuma leen waaw ndax moom dama ne ko yow moom xawma kan waaye duma la alakal saw xeet ci maasala waaw comme ni ma ko daan defee gaa yu njëkk ya xam damay ñëw rek alak leen maasala leen kenn desatul yow moom duma la ko defal noonu buñ dëngee rek léeg-léeg ma duma fii rek duma fee waaye duma leen fi jëlee yéen ñëpp à la fois comme ni ma ko doon defee addina mooy tukki rek ñëpp jógee ndoo fi waaw yàlla ne su ko defee wala xad ataw yàlla ne dikk nañu ñoom waa Makka alal qaryati ci dëkk ba nga xamee ne allati ba nga xamee ne umtirat tawee son na ci ñoom matara saw i taw bu bon ba waaw ndax taw bu bon ba nekkul tawu ndox waaye taw ay doj la ay doju safara te mooy nitu Lóot ya waaw jamono yi Lóot moo xew mbirum Lóot moo xew ci dëkk bi ñoom la ñu waxtaane waaw mbirum góor jigéen yàlla ne yéen waa Màkka yii yéen a gën a xam jaar ngeen ci dëkk waa nitu Lóot ya fekk leen ngeen gis ne dëkk ñoom waa Màkka buñu daan tukki dañ daan fii kat dëkk Lóot la dañ ko doon gis nii mu ne yéen waa Màkka chaque fois yéen a ngi jaar dëkk Lóot yi gis ne waaw gis nga loolu waaw ba léegi seen mbir gën na siiw nee na boo waree avion sax bu ngeen ko tiimee dañ leen signalé ne dëkk ñoo Lóot yaa ngi nii waa Màkka mu ne leen yéen fa daan dem waaw yéen ñii dem ngeen ci dëkk Lóot ya te xam ngeen lan moo tax ñu alak leen waaw kon war ngeen mottaliku loolu yàlla ne afalam yakunu yaraw naa xanaa dañu nekkutoon doon ko gis maanaam ku jaar ci dëkk xam ne dëkk bi dañ ko alak te ñaawteef bi ko tax ñu alak ko war nga koo wattandiku su ko defee yàlla ne wa kullan wa laqad ataw alal qaryati lati umtirat matara sawe waa Màkka yi jaar nañu ci dëkk bi nga xamee ne dama fa tawoon taw bu bon ba muy dojja afalam yakunu yaraw naa xanaa dañ ko gisul buñ dee tukki kañ gis nañ ko yàlla ne
bal li fi nekk mooy ne kaanu nekkoon nañu laa yarjuna dañu ragalul woon rek gëmuñu woon nu suuran dekki moo leen teree gëm addina bi moom boo gëmee ne dekki amul lu la neex defal ko ëpp doole dumal koo mën a nangu alalam nangu ko rek parce que yow dekki amul pour yow waaw ñoom boo gisee ñu mel nii parce que dañoo jàpp ne dekki amul mbir yi ci àddina la yem bal li fi nekk mooy kaanu dañu nekkoon rek waaw wax naa ko wa isaara awka yàlla ne buñ la gisee yow Muhammad in yataqisuunaka duñ la jàppe illa lu dul husu an ay sayite buñ la gisee jàppee wuñu la dul di la ñaawal waaw naan xanaa du kii mooy yonent bi waaw waaw ah noonu lañ lay jàppe waaw su ko defee yàlla ne ahaza ñu nga naan xanaa du ngóor sile allazi mooy ki nga xamee ne ba asal la yónni na ko allahu yàlla rasulan muy yonent maanaam di ko sayite di ko tuutal fu ñu gisee yonent bi rek ñu koy sayite xanaa du kii la yàlla yónni kii nii kii nga xam nangam nangam waaw te ki gën ci àddina bi nag la ñuy wax loolu moom waaw su ko defee kii sa doom la mbay dama gis mu respecté la tool sa taalu bi la élève yow jàngale ko tubaab nga élève bi kat ndongo daara la moom élève bi moom li taalu bi ñoo ko daan def ñëw sukk sa kanamu sëriñ ne ko ñaanal te yow tubaab ngay jàng ci moom loolu de ñun ndongo daara yi ñoo ko xamul yow jàngale ko tubaab nga mbay da ngay jàngale France sa taalu bi la kon macha allah su ko defee yàlla ne ñu ngi koy wax loolu naan mbaa du xanaa du kii la yàlla yónni haza allazi xanaa du kii mooy ki nga xam ne ba asa yónni na ko laahu yàlla rasulan muy ab ndawam maanaam waxu ñaawal lañ koy waxee noonu in kaada moom sax day tuuti kon rek la yuddi la naa mu sànkuñu tuuti kon mu sànkuñu tuuti buñ ko toppoon sànku xanaa du nguur si rek la yàlla yónni kii de tuuti mu sànkuñu waaw sànkuñ ke ñoom kay sànku nañu su ko defee xaw tuuti kon mu sànkuñu an alihatina dox suñu digganteeg suñu yàlla yi tuuti kon mu dox suñu digganteeg suñu yàlla yi tere ñu ko lawla an sabarna bu ñu muñu toon dëgër kon dox na suñu digganteeg suñu yàlla yi moom Muhammad waaye nag yéen xamu leen yéen da ngeen alku sax lawla an sabarna alayha bu ñu muñu toon ci sax ci suñu yàlla yi kon dox na suñu digganteeg yàlla yi waaye muñ ga ngeen nar a muñ safara nag mooy gën a métti yàlla ne ara ayta waa kay wa sawfa ya'lamuna danañu xam ñoom ñuy wax lii danañu xam xiina yarawna al asaba keroog bu ñu tegee bët mbugal ma gis ko danañu xam man addalu ana kan moo gënoon a sànku sabilan ciw yoon waaw ara ayta yàlla ne ndax xam nga wala boo xamal ma xibaar ma man ittaxasa kii nga xam ne jàpp na ilaahahu yàllaam hawaahu muy bànneexam am na ci nit ñi ñoo xam ne seen bànneex mooy seen yàlla lu mu leen def loo ñu def ko am na ñoo xam ne sax bu jaamu yàlla taxawee seen bànneex taxaw ñu bàyyi jaamu yàlla bi dem ci seen bànneex waaw seen bëgg-bëgg bu taxawee bëgg-bëggu yàlla taxaw ñu bàyyi bëgg-bëggu yàlla def seen bëgg-bëgg kooku mu ngi jaamu bakkanam waaw yàlla nee na am na ñoo xam ne seen bakkan la ñuy jaamu waaw te ñoo nag ñoo yées yàlla ne afa anta ndax yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkunu yaay nekk alayhi ci moom wakkilan di ko wattu munoo koo wattu yow nekkuloo gardien nit ñi lasta alayhim bi musaytirin ci beneen saar bi ci suuf nekkuloo gardien nit ñi yow da ngay jottali rek waaw yow munuloo leen wattu ba génne leen ci li ñu nekk nii yow jottali rek nga mën am taxsabu wala sax boog ndax da nga jort yow yonent bi ne anna aksarahum ne ñu ëpp ci ñoom yasmawna dañuy dégg waaraate bi déedéet ñu bëri ci ñoom ñu ngi koy dégg nii mais dégguñu ko dégg jëriñ waaw danañ ko dégg rek ndax am nañu nopp aw yaqiluuna wala da nga defee ne ñu bëri ci ñoom am nañ xel déedéet yéefar yu bëri amuñu xel ndax ku am xel doo bàyyi li gën a baax nekk ca la gën a yées kooku du borom xel moo tax yàlla ne ko da nga foog ne am nañu xel déedéet in hum ñoom yéefar yi nekkuñu illaa lu dul kal an'aami comme juru kër rek ñoom comme xar lañu ak bëy ak nag ak gileem waaw te sax nag ak gileem ak xara leen tane parce que ñoom la leen yàlla bind ca lañ nekk ñoom yàlla bind leen pour ñu jaamu yàlla ñu ba ko fa kon xara leen gën bëya leen gën naga leen gën ak gileem loolu mooy an'aam ban li fi nekk ne
yàlla nee na li am sax ba am mooy hum ñoom yéefar yi addalu ñoo gën a sànku sabilan yoon ci bàyyi may ñoo yées sax bàyyi may su ko defee yàlla ne alam tara xalaa da nga gisul ila rabbika ci sa borom kayfa naka madda la tàllale a silla ker gi walaw sha muy takkandeer bi xanaa da nga gisul yàlla naka lay tàllalee takkandeer bi boo xëyee mu yem ak yow jant bi jóg muy yokku di yokku ba mot sa ñaar commencé waat di wàññeeku ba seey xanaa seetluwu leen loolu nee na xanaa seetluwu leen takkandeer waaw lu bëri lu ñàkk fayda yi ngay dund nii yow doo ko seetlu sax te boo ko seetlu woon am ci yàlla xam ci yàlla yàlla ne xanaa da ngeen seetluwul takkandeer ni ma koy tàllalee ak ni ma koy banque encore waaw aaya la boo xamee ne dinaa ku ko bëgg a bind na ngeen ko bind ku ko bind ajjuma ji mujj ci weeru koor gii ñu ngi ci weeru koor aaya bii ku ko bind dara gënu koo gaaw ci faj bopp buy metti mais à condition mooy nga bind ko ci dernier vendredi ci ajjuma ji mujj ci weeru koor nga bind aaya bii da nga ciy bind lu bëri nga denc ko rek boo amee temps de da nga ciy bind lu bëri nga denc ko ku la ko laaj rek nga jox ko benn fii la commencé alam tara ila rabbika kayfa madda silla walaw shaa la jaalahu saakinan am na ñuy yem fii am na ñu koy yeme ci saakinan bi waaw am na ñoo xam dañuy dem rek dañuy koy continuer ba ci summa jaalna samsa alayhi dalilan am na ñu yegg foofu waaye saakinan bi rek baax na waaw mun nga yem ci saakinan bi waaw saakin sax li muy tekki mooy lu dal lu doon métti ba dal waaw loolu lay baat bi loolu lay tekki yàlla ne xanaa da ngeen gisul ker gi da ngeen xoolul takkandeer muy ker gi kay da nga xoolul sa borom maanaam kay fa madda silla naka la tàllalee takkandeer bi te bu walaw shaa bu ko neexoon la jaalahu mu def ko takkandeer bi saakinan mu dal waaw mu nekk lu dal maanaam bu doon lu métti la mu sedd waaw su ko neexoon mu def ko rek loo xam ne dem ak dikk da koy bàyyi noonu rek waaye moom moo ko def muy lu dal maanaam lu sedd suma jaal naa après ñu def ñun yàlla ashamsa jant bi alayhi ci takkandeer bi dalilan mooy muy tegtalam jant bi mooy tegtale takkandeer bi bu jant bi génnul takkandeer du am waaw génnaayu jant bi mooy waral takkandeer lu munti doon lépp lu taxaw ci àddina rek di nga am takkandeer bu jant bi ñëwee kon mu ngi noonu na ngeen koo bàyyi xel parce que am nañ sens demaguñ ci ñu ngi koy jàng nii te yegguñ ci ajjuma ju mujj waaw ngay xaar ba ajjuma ju mujj rek nga bind ci lu bare yow mi koy soxla ba ku la ko jàmbat rek nga yëkkati benn jox amul bopp buy métti ñu takkal ko te wéru waaw bu dee jigéen mu takk ko ci bopp bi bu dee góor la yi tamit mu def ko ci mbaxanaam waaw mun daal di koy ñaw ci mbaxanaam noonu rek di ko sol su ko defee yàlla ne wa huwa allazi loolu la waaw summa qabadnaahu après ñu jëlaat ko moom takkandeer bi ñu koy jëlaat ndànk-ndànk mu nekk xabdan boo suma qabadnaahu après jël ko ilayna ci ñun xabdan jël boo xamee ne yasiran bu jàppandal la ba koy jël ndànk-ndànk takkandeer bi kon doo yëg sax ne mu ngi wàññeeku waaw te fekk ne mu ngi wàññeeku moom takkandeer bi xabdan yasiran maa koy jël ndànk-ndànk wa huwa moom yàlla allazi mooy buur bi nga xamante ne bii jaala lakum moo leen defal alayla guddi gi libaasan muy malaalum sutura guddi gi yàllaa ko def muy malaalum sutura boo buggee doxi loo bëgg a am sutura bu timis passé jógal nga doxi sa soxla waaw parce que mën nga dox soxla guddi gi te mu sotti ci sutura sunu maam yëpp sunu maam yu jigéen yi ñoom seen soxla yi dañ daan xaar ba jant so ñu ba timis passé ñu dox ndànk faj seen aajo yi doxal la ñuy doxal dellu si waat parce que guddi moom mooy malaanum sutura noonu la ko yàlla def mooy li bukki waxoon naa leen ko fii keroog ma ne bukki nee na buñ jékki-jékki woon guddi gi ñu daal di koy def bëccëg nee na du moom rek mooy rus waaw parce que ñuy génn guddi de naka sul noonu dañoo bare waaye nee na bu jékki-jékki woon rek guddi gi ñu soppi ko muy bëccëg nee na man bukki rek man dong du mu rus waaw dina bëri ñu rus tamit waaw parce que am na ñoo xam ne seen li ñuy def guddi gi jagut waaw am na ñoo xam ne li ñuy def guddi gi jagut ndekete bukki rek du moom mooy def jagadi am na ñu def jagadi ci guddi gi tamit su ko defee yàlla ne su ko defee maa ko defee noonu wa huwa lazi waaw kay ne waaw dafa doon wax ne maa leen defal guddi gi mu nekk malaanu sutura
wa jaala nahaara moo def tamit bëccëg bi nusuuran mu nekk nag bëccëg boo xam dañuy war a tasaaroo uti liggéey ñi dem liggéey ñi dem tool ñi dem feneen guddi gi moom malaan suutura la bëccëg bi moom tasaaroo kaay la ku nekk jublu fa ngay liggéeyee wala nga wuti liggéey yàlla ne wa huwa moom yàlla allazi mooy buur bi nga xamante ne bii arsala moo yebal ariyaaxa ngelaw li yàlla moo yebal ngelaw yi nusuran mu nekk di bégle moom ngelaw li bayna yaday rahmati yi ci kanamu avant yërmande yàlla bi di taw bi ngelaw lu fiix loolu di ñëw nga xam ne day annoncé ne taw baa ngi ñëw yàlla ne man maa ko yebal mag ñi am nañu xamoon nañu wàllu nawet ba nga xam ne bu ngelawee danañ la mën a wax ne ngelaw li dina taw wala du taw waaw ñoom xamme nañu ngelaw li nar a taw ak ngelaw li natu taw yàlla ne man maa yebal ngelaw li avant taw bi pour bégalu leen ko ngeen xam ne yërmande yàlla mu ngi ñëw fii taw yërmande la ko tudde fii bayna yaday rahmatihi ci kanamu yërmandeem gi nga xam ne mooy taw kon ndekete taw yërmande la yàlla subhanahu wa taala yërmande la ko tudde wa anzalna yàlla nee na ñu ñoo wàcce mina samaa'i bàyyeekoo ci asamaan maa an ndox moo xamee ne tahuuran bu laab la te mën a laabale waaw ndoxum taw dafa sell waaw ndox mu laab la ko tuddee ndoxum taw ak ndoxum zam-zam ak ndoxum teen yooyu yëpp ay ndox yu laab lañ waaw yàlla ci boppam moo ne taw bi maa ko laabal ndox mu laab moo tax mag ñi buñu daan bind saafara sax dañ koy bëgg a raxasee ak ndoxum taw wala ñu raxasee ko ak zam-zam wala ñu raxasee ko ak ndoxum teen waaw yooyu ay ndox yu sell la yoo xamante ne bii loo ko raxasee ci saafara day yokk barke ba waaw day yokk barke ba amoon naa fii sama benn xarit bu dëkkoon fii ñu ko daan wax sëñ Bamba Fall te mu gaañu suma xarit wóor la de waaw bëri ay xam nga ko defe naa seen gannaaw loolu la Bamba Fall ku bëri woon xam-xam la ci wàllu turu yàlla bu nawet jataan nii da daan taataan ndoxum taw bi doo ko taataan nag ci taax da nga koy taataan directement ci mu jóge ci asamaan waaw dal ci kii bi moom at mu nekk da ko daan def garde ci ay butéelu lu mu noor boo ko ñaanee ndoxum taw mu mayal waaw Bamba Fall ñu bëri xam nañ ko fii defe na waaw su ko defee moom da ko daan garde génn na àddina nag man saa yu ma ko mosaana soxla moom ma daan may ndoxum taw waaw génn na àddina ji boobaag léegi def na juróomi at waaw su ko defee kon ndoxum taw lu barke la yàlla moo ko waxal boppam maa an tahuuran nee na ndox bu laab la mën na sangu mën na lépp mën na sangu janaaba mën na lépp rek moom taxum taw wali li nuxiya ñun ñoo wàcce ndox moomu mu nekk ndox mu laab te mën a laabale li nuxiya bihi pour ñu dundale ci baldatan dëkk boo xam ne mayitan dafa deewoon muy beekoor doo gis benn naat ci àddina bi waaye bu tawee rek dëkk ba daal di commencé waat naat nee na loolu maa ko def ngir sabab boobu wa nusqiyahu ñoo ko defit pour nandal ko moom ndox moomule mimma xalax naa ci li nga xamee ne ñun ñoo ko bind ana aman ñu nekk ay juru kër gileem nag ak xar ak béy maa ko wàcce ndox mi pour ñoom it ñu mun cee naan mun ko jëriñu gis nga bu fekkoon ne am na at moo xamee ne tawut ñiy njëkk a alku ñooy bàyyi may waaye après doomu adama ñu ci topp waaw xam nga amoon na fi ay année yi fukki atu beekoor yi nga xam ne boo demee ci suñu àll yi da ngay gis nag yi àll bi yëpp dafay weex tàll parce que nag yee dee waaw kon nag beekoor bu ñëwee jur gi ñoo njëkk a dee waaye bu jur gi deewee bu tawuti tamit doomu aadama ñoo ci topp rek waaw taw bi dafa baax ci nit ñi waaye noonu la baaxee tamit ci bàyyi may muy jur gi yàlla ne wa anasiya ma dundal ci ñi tamit ay nit kasiran yu bare ni ma koy nandalee jur gi noonu laa koy nandalee ay nit yi tamit ñu bare wala qad sarrafna yàlla ne faram-fànce nañ ko wala wëlbati nañ ndox mi baynahum seen diggante li yazakkaru ngir rek ñu mën a xalaat ci loolu waaw ñu mun cee xalaat su ko defee waaye ànd ak loolu yëpp fa aba lànk na aksaru naasi lu gën a bëri ci nit ñi illaa lu dul rek ku fuuran weddi xéewal googule waaw weddi gi nag weddi xéewal bokk la weddi yàlla waaw ñaari weddi ñoo am weddi yàlla ak weddi xéewal waaw weddi yàlla nag moom moo lay def bokk moo lay def yéefal waaye weddi xéewal jullit mën na weddi xéewal gi la yàlla xéewalal nga bañ koo sant mooy yaa ngi weddi xéewal gi waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn korite
dafa def xutbaam ci kanamu góor ñi ba xutba ba yàgg lool mu dal di jéggi góor ñi ànd ak Bilal dem jàkkaarloo encore ak jigéen ñi waaw commencé di leen waar di waar jigéen ñi kese di leen waar benn leen nag na ngeen wattandiku parce que gis naa ne yéen a ëpp safara yéen jigéen ñi waaw na ngeen wattandiku de gis naa leen ngeen bare safara lool yéen soxna yi ñu ne ko ah lu tax mu ne leen parce que da ngeen di weddi waaw ñu ne ko ah weddi mu ne leen waxuma weddi yàlla waaye weddi xéewal ngeen di def weddi kànd da ngeen di weddi kànd maanaam da ngeen di weddi jëkkër al ashir takfurna al ashir da ngeen di weddi ànd jëkkër ngeen di weddi waaw waaye weddiwu leen yàlla nag soxna yi weddiwuñu yàlla bëgg nañ yàlla mën na def ci yàlla waaye dañuy weddi nag jëkkër weddi kànd ñu ne ko luy loolu mu ne yéen da ngeen di ànd ak benn jëkkër 100 ans mu leen di defal njëkk di leen defal lu baax benn bis ngeen gis ci moom naka sulul noonu rek ngeen ne ko mosoo ma defal lu baax waxu li may wax ni gisuma waxu yonte bi la waaw mu ne leen parce que da ngeen di weddi kànd waaw weddiwu leen yàlla mais da ngeen di weddi kànd loolu moo tax ngeen bare safara waaw su ko defee mu ne leen yéen jigéen da ngeen yor ñaari mbuus benn mbuus bi dafa bënn benn bi nag bënnul bu la jëkkër defalee lu baax nga sotti ko ci mbuus mu bënn bi bu la defaree lu bon nga sotti ko ci mbuus mu bënnul bi saa yi bu ngeen xuloo rek nga juutal ñaari mbuus yi ne mu ngi nii gis mosoo ma defal lu dul ok yàlla yonent bi moo xam soxna yi kenn ku nekk ci ñun lii mu lay dal am déet da nga buñ xonetee nag naan di la tagg waaye buñ la taggee tey ëllëg dañ la xas de soxna yi moom buñ gisee ci yow naka sul noonu ne mosoo maa defal dara waaw mosoo maa defal dara te fekk na santa yaa ngi koy defal njëkk mu gis tuuti rek la gis ko roog tuuti rek mu tàccu leen mosoo maa defal lu baax yonent bi moo daan xam loolu nag mooy weddi la waaye du weddi yàlla kon ñaari weddi ñoo am weddi yàlla mooy musiba waaye weddi kànd moom terewul a nekk jullit su ko defee yàlla nee na faaba ak so wala de passé woon naa foofu waaw walaw shi'na mu ngoog gis naa ko walaw shi'na yàlla ne bu ñu neexoon ñun yàlla la baas naa ñu yebal fii kulli qaryatin ci dëkk bu ne nasiran ab yonent bu leen di xub bu ma neexoon dëkk bu ne mun naa fa yónni yonent waaye defewuma ko noonu fala tuti bul topp yow yonent bi alkaafirina yéefar yi ci seen bànneexu bakkan yi bu leen ci topp wa jahidhum na nga jihaad ak ñoom bii ci alquran waaw jihaad ak ñoom ci alquran na la ko jaral nga jihaad ak ñoom xeex ak ñoom ci alquran ba ñu dellu siwaat jihaad joo xamee ne nag kabiran gu mag lay doon jihaad ak ñoom jihaad gu mag waaw bul ci jéem a négocier wala ngay rafetal wa jaala def na moom yàlla baynahuma seen diggante wa adama sote fala tutil kafi wa jahidum bihi jihadan kabiran wa huwa allazi yàlla mooy ki nga xam ne maraja moo xotti bahrayni ñaari géej yi moo yebal ñaari géej yi ñu taqaloo nii haza bii géej asbun neex lool muy dex gi waa salaam géej furaatun bare ndox lool wa haza bii géej milxun ujaajun dafa wex xatt ak xorom ñaari géej yu taqaloo loolu Sénégal la yàlla moom lii moom Sénégal ko moom waaw yàlla neen man maa def ñaari géej yi bii lewet domm bii wex xatt ma taqale leen nii waaw ba pare nag wa jaala mu def baynahuma seen diggante barsaqan benn baaraas ba nga xamee ne boo tànkoon fii sotti fee da ngay gis ne ngay dellu duñ jaxasoo boo tànkee fee sotti fii rek mu dellu moom tamit yàlla ne man maa ko def waaw te yow gis nga loolu yéen waa Ndar yi gis ngeen loolu n'est-ce pas dex gi ci Ndar gi yow dem nga ba foofu waaw bu day teqali ko waat mais aaya bii bi ko yàlla wax mot na ay ñaata siècle te ñun ñu ngi koy gis fii ci Sénégal waaw yàlla ne man maa jël ndox mu lewet mi domm ak ndox mu wex xàtt gi taqale ko muy ñaari géej yu taqaloo da pare ma def baaraas ci diggante bi te yow ndox yi mu ngi noonu ñoo taqaloo waaw boo tànkee fii mu neex nga tànk fii mu weex boo tànkee fii sotti fii mu delluwaat fa mu moom waaw yàlla nee na man maa ko def waaw loolu nag lii rek war na tax ñu gëm yàlla waa Ndar yi war nañoo gëm yàlla ngir aaya bi rek waaw ndax ñoom gis nañ ko gis nañ exemple bi waaw su ko defee yàlla ne ma def seen diggante nag barzaqan barzaq
barsaq mooy lépp lu teqale ñaari mbir rek fii ci armeel yi fi ñu nekk nii foofu barsaq la lépp lu teqale diggante ñaari yëf mooy waaw d'accord ok yal na yàlla fay ko alhamdulilah su ko defee wa xijran mahjuran maa fa def baaraas bu baarewu maanaam xijran mahjuran mooy baaraas bu fatt torat kenn mënta dem ci sa morom maa ko def baaraas bi waaw ñaari géej yi wa huwa moom yàlla allazi mooy buur bi nga xamee ne ba tey xalaqa moo bind moom yàlla minal maa i ci ndox la bindee basharan ay mbindeef ndoxum man yu ci la bindee mbindeef yépp fa jaalahu mu def mbindeef moomu bindee woon ci ndoxum man yu mu sàkkal ko ci nasaban askan ci sababu ndox ci la bind askan ba pare defal ko ci nasaban askan wa zihran ak gorowo waaw toujours ma wax ko fi ma ne mënuloo fonk sa askan te fonkoo sa goro parce que benn baat doxul seen diggante nasaban la wax wa zihran man yàlla maa jël ndox bind ci ay mbindeef ci ndox moomu ba léegi ci laa sàkk askan sàkk ci goro woo waaw nga ne nag yow da ngay fonk sa askan sa goro doo ko fonk parce que askan ak goro benn la rek benn aaya bi moo leen boole su ko defee wa kaana nekk na rabbuka sa borom xadiran di aji attan ki def lii xam nga ne ku mën la waaw benn toq ndox mu fexe ba bind ci ay mbindeef fexe ba amal ci askan amalaale ci ay goro woo yàlla ne man maa ko defee nii waaw wa mu ngoog aaya bii sax ci xutba bàyyi maam Mabdo mu ngi ci biir dama koy jàng fi toujours mooy bu ñuy xutba waaw su ko defee maam Alaaji Malik bind na xutba sëy da cee dugal aaya bi la pour ngeen yéemu waaw ci ndoxum man yu bi nga xam ne moo waral askan moo waral gorowoo waaw su ko defee mu ne wa kaana nekk na rabbuka sa borom xadiran di borom kattan ci lu mu bëgg a def na ko te lii mu def rek war na leen borom kattan la yàlla ne wa yaabuduuna yéefar yaa ngay jaamu min dunillahi keneen ku dul yàlla maa loo xamee ne laa yanfa'uhum du leen jëriñ mukk ak luñ ko jaamu-jaam wala yadduruhum munu leen a lori tamit wala mu dàqal leen lor ak luñ ko jaamu-jaam li nga xam ne yaa ngi koy jaamu te munu laa indil xéewal munu laa dàqal lor jarta jaamu ah waaw ñu ngi ci furqaan su ko defee yàlla ne xul waxal ne wa maa arsalnaaka yàlla ne yow wa maa kaana nekkul wa kaana kaafiru ala rabbihi basiran sahiran boobu la am déet waa kay waaw wa kaana laahu wa kaana nekk na alkaafiru waa kay wa kaana alkaafiru waaw wa kaana nekk na alkaafiru yéefar ala rabbihi ci boromam zahiran kuy dimbale seytaane la waaw yéefar bi zahir la maanaam mu'inan li seytaan day dimbale seytaane yéefar bi moom mu ngi ci yoonu seytaane parce que xam nga ne Iblis soxlawul muy ñëw fii waaleykum salaam Iblis xam nga ne soxlawul muy ñëw fii tey di ñu yàqal fa muy dem mooy ca feneen fa ca marché ya ca baar ya kon nag ñoom ñooy dimbale seytaane waaw maanaam bu bëggoon yàqal ñun lay jéem a yàqal ñi nekk ci yoonu yàlla lay yàqal waaye ña nekk ca baar ba lu la seytaane di yàqal lañ ba pare kon nag ñi baax bëgg a baax tege ci yoon wu baax ñooñu la seytaane jéem a song pour yàqal leen ña nekk ca leneen ñoom ay ndimbalu seytaane lañu waaw nekk lañ ko ba tàyyi seytaane dafa dugg ci jàkka ji fekk benn waay buy nelaw ak benn waay buy julli xanaa bu ñëwoon buy yàqal kay kii julli la waroon yàqal waaye da koo bàyyi muy julli rek mu kay nelaw mu ñëw di ko ëpp pour mu gën a nelaw waaw di ko ëpp rek pour mu gën a nelaw waaw ñu ne ko waa yow Iblis lii lan la xanaa yow booy yàqalaate kay kii di julli nga waroon yàqal bàyyi kii nelaw mu nelaw mu ne kii di julli xamul li muy def xamu ci dara te kii boroom xam-xam la bu yeewoo jàngal ko moo tax ma bugguma mu yeewoo parce que bu yeewoo dina xamal ku xamul waaw moo tax man bu ma sañoon kii lay ëpp rek muy nelaw rek ñii di jaamu yàlla dara baaxul ca ñu def moo tax ñu ne benn boroom xam-xam moo ëpp doole junne jaamukatu yàlla waaw alimun wahidun afdalu min alfu abidin waaw benn boroom xam-xam bu nekk bërëb moo gën junne jaamukat yu amul xam-xam waaw loolu xadis la nawmul alim afdalu min ibadatul jahil waaw nelawu aji boroom xam-xam moo gën jaamu yàlla yi ku xamul dara xadis baa ngi noonu sax
su ko defee yàlla nee na kon loolu moom am na ñoo xamee ne ndimbalu seytaane la ñu ñoom yéefari ñoom ndimbalu seytaane ñu ci arbeb seytaane moom la ñuy liggéeyal su ko defee wa ma arsalnaaka yow yonent bi nag na nga xam ne ah dama sote wa ma arsalnaaka yónni wu ma la yow yonent bi illa lu dul mubashiran ngay bégalaate di bégale ci àjjana di ko bégale jullit ñi wa nasiran ak di xuppaate yi tamit di xupp ñi nga xamante ne bii ñooy yéefar yi loolu mooy sa mission kul wax leen ne maa asalukum man laajuma leen alayhi ci yónnent gi ma leen di jottali min ajrin ci pay laajuma leen pay illa lu dul bu ma doon laaj pay illa man shaa lu dul ku mu neex nag an yattaqisa mu jàpp ila rabbihi ci boromam sabilan yoon mu koy poussé ci mu def alalam ci yoonu yàlla waaye man laajuma leen pay ku mu neex nag nga jël sa alal def ko ci yoonu yàlla bu boobaa yàlla dina la fay bu boobaa yàlla dina la fay bu baax a baax waaye yonent yi ñoom amuñu droit laaj pay ci yonent gi waaw wa tawakkal féetewool maanaam bàyyil sa bopp wóolul alal xayi aji dund ji allazi bi nga xamee ne laa yamootu du faatu booy doylul yàlla ndax du fi jóg koo wóolu dina fi jóg bis baa nga jóg fi yow ki fi dul jóg nag ba abadan koo ko jare wéeru ci moom ah boo wéeroo ci keneen ku dul moom rek perte nga benn nga dem ba ko fi wala mu dem bala fi kon wa tawakkal wakkilul alal xayi ci aji dund ji booy wakkilu da ngay wakkilu kuy dund kuy dee boo ko bàyyee sa bopp torox nga mu torox allazi mi nga xam ne laa yamootu du dee wa sabbix na nga taqoo sàbbal bi hamdihi ci sa sant borom maanaam del wax subhanallah walhamdulillah taqool di wax subhanallah walhamdulillah waaw ñaar baatu alhamdulillah ak subhanallah dara gënu ko moo tax baqiyaatu saalihaat baax nee na de subhanallah day diisal balance waaw subhanallah day diisal balance booy faral di wax subhanallah sa balance yi dafay diis waaw ba loo ca teg ci benn côté bi ci safaan sax subhanallah daaneel ko ah waaw mir al mizan day diisal balance moom subhanallah wa kafa doy na bihi ci yàlla xamam bi sunu bi ibadihi ci bàkkaaru ay jaamam yi doy na yàlla xabiran muy ku ko xam dara réeru ko ci li ñuy def yépp ci ay safaan yàlla xam na ko waaw allazi yàlla mi nga xam ne xalaqa samawaati moo bind asamaan yi wal arda ak suuf yi wa ma baynahuma ak li dox seen diggante mu bind ko kañ fii sittati ayaamin nee na juróom benni fan waaw juróom benni fan buñ ko nattalee ci fanu àddina bi nga xam ne moom mbiram bu ko neexee mu ne kun fa yakun waaw li mu bëgg rek bu ne nekk rek mu nekk waaye bu la nee maa bind àddina bi ci juróom benni fan yow la bëgg a jàngal nga am méthode waaw bul ñëw rek def lépp waaw boo ko mënee sax def ko ndànk-ndànk waaw boo buggee tabax da ngay birig ba ko fa ba mu wow waaw donte am nga sax xaalis bu ko tabax tey bu ko def waaw birigal bu wowee nga ñëw fondement waaw bu fondement wee nga xaar tuuti nga yëkkati boo yëkkatee nga kule boo kulee nga ndànk-ndànk am na ñoo xam ne mën nañ def loolu yëpp ci benn fan waaye du la jig waaw boo ko defee ci benn fan du la jig def ko ndànk-ndànk rek waaw yàlla moo la ko dàqoon te defewu ko noonu waaw addina yi par étape la ko def bu ñu neexoon ñun ñëpp bu ñu juddee dañuy daw waaye da ngay juddu nekk di tëdd dem jàng nga mun a toog dem sàng nga mun a raam ba nekk mburum làmb waaw te bu ko neexoon lépp bu ne na nekk parce que am na ñu ko defal waaw kon nag yow lay jàngal programme doomu aadama amal programme waaw bu yàkkamti del def ndànk rek waaw lu jot rek sotti waa ndar yi ñooy wax ne ndar xëy lu sotti waaw ndar sax xëy lu sotti su ko defee yàlla ne man ma yàlla maa bind asamaan yi ak suuf yi ak li dox ci diggante bi fii sittati ayaamin ci juróom benni fan de dong laa ko bind man yàlla après nag su mastawa après mu jublu moom yàlla alal arshi ci arasam nga muy ngàngunaayu yàlla arrahmaanu moom yàlla mi nga xam ne mooy rahmaan di borom yërmande bu yaatu bi su ko defee wa isaa qiila loolu de fas al laajal yow doomu aadama laajal bihi ci yàlla xabiran ku xam yàlla maanaam booy bëgg a xam yàlla da nga koy laaj expert lu mënti doon boo ko bëggee xam da ngay dem ci expert bi nga laaj ko kon nag yow boo bëggee xam yàlla laajal ku ko xam doo tëb rek di tañaxi wa isaa qiila lahum yàlla ne buñ leen waxoon ñoom yéefar yi ne leen
usjudu sujjóot leen li rahmaani ñeel rahmaan muy yàlla xaalu dañu naan wa man rahmaanu moo luy rahmaan waaw an nasjud na dara nga bëgg ñu sujjóotal lima ta'muruna fii du sujda lima ta'muruna ci ñu ñuy digal xanaa da nga bëgg ñu topp la rek sujjóot comme ni ñu koy digale kuy rahmaan wa zaadahum yàlla ne seen wax jooju ñuy wax naan kuy rahmaan di ko jéem di laaj kan mooy yàlla loolu doole na leen nu fuuran maanaam ak gën a sore yàlla allahu akbar allahu akbar yàlla ñu ko yàlla nangul comme ni mu ko nangulee woon yonent yàlla daawuda su ko defee nee na ndax da ngay ñuy tere da nga ñuy digal ñu sujjootal yàlla mi nga xam ne mooy rahman dañoo xam rahman maanaam ñu xamuñu rahman sax waaw yàlla ne tabaraka barkeel na waaw tabaraka baatu barkeel na doo ko dégg mukk ñu waxal ko ku dul yàlla yàlla rek moo moom tabaraka doo mës a dégg tabaraka muhammad wala tabaraka diw sàngam sëriñ sàngam déedéet tabaraka yàlla rek koy moom foo ko fekk ci alquran yàlla moo cay taftale tabarakallahu tabaraka lazi tabaraka nangam mais toujours ci yàlla lay dellu te it fi'lu maat rek lay ñëw tabaraka rek du ñëw ci fi'lu mudaari'u du ñëw ci fi'lu du ñëw ci masdar du ñëw ci ismu faa'il moom daal nii rek la tabaraka kenn du ko sensé saay woo déggee nit mu naan tabaraka sëriñ diw wax na musiba te bokkaane nag yàlla tabaraka yàlla rek ko moom keneen moomu ko xejalu ci kenn daal moom yàlla su ko defee moo tax mu ne la tabaraka barkeel na yëkkatiku na màgg na kan allazi ki nga xam ne jaala moo def fi samaa i ci asamaan si burujan ay yoon waaw kooku yàlla la ki def ci asamaan si ay yoon asamaan si dafa am ay yoon fukki buruj la ak ñaar mooy fi nga xamee ne foofu la yëfu asamaan yi di doxe bidiw yeeg ak lu ñuy wax xamal ak sawroog jawza sartaan asad sunbula misaan aqrab xaw jud jadyu dalwu xuut mu yooyu ñuy defalee horoscope yi ah planète waaw planète yooyu yi ma wax ne ay planète la ñoom ñëpp fukk ak ñaar lañu benn bu ci nekk da nga am sa yoon booy jaar ñiy defar sax horoscope lañ koy wax defe naa ñi seetu tubaab waaw gisaane tubaab boobu ñuy wax horoscope ñoom sax ci la ñuy sukkandiku rek yi ci la ñuy sukkandiku ak ñuy dem ci jaww ji tamit waaw ñoom it waaw ñoom ñëpp yi dañuy jàng lii ay yoon la fukki yoon ak ñaar la yoo xam ne ilmu nujum lañ koy wax ilmu nujum mooy xam-xamu biddiw am na mag ñu baax ci Sénégal yu comme noonu dégg naa maam kii ku ko mënoon la waaw maam Touré naka Touré maam Hadi Touré Serigne Hadi Touré dégg naa ku xamoon biddiw la waaw dëgg la day exact dëgg la benn bi ci jum même am na benn mbàkke xaw ma naka buso mbàkke waaw moom tamit mag ñi amoon nañ xam-xam bu biddiw de waaw bu baax sax surtout maam Hadi Touré ñoom ñëpp defar nañ ci ay téere dañ daan defar ay calendrier effectivement ni nga ko waxee waaw dëgg la dëgg la waaw non defar nañ ko waaw dëgg la ah dëgg la parce que boo gisee ñu la koy tere da ngay am xam-xam boo xam ne boo watuwul sax dañ lay yàllal yow dafa exact boo wutul dañ lay yàllal moo tax mag ñi naan bàyyi leen lii sinon da nga ci kii ba nga xam ne yow dañ la naan xanaa yàlla nga parce que da ngay def dafay exact lu ñëwagul déwén sax yow da nga koy wax mu ñëw bu ñëwee noonu lay demee moo tax mag ñi doon ko tere nit ñi neen bàyyi leen xam-xam bi da leen di weddiloo yàlla rek waaw bunt yi waaw dëgg la waaw waaw bis bu nekk malaakaam waaw dëgg la
aha aha fa la gën a gaawe fa la gën a gaawe fa la gën a gaawe dëgg la waaw waaw dëgg la voilà mu waaw dëgg la teqale ni ay baaxul su ko defee xam-xam la bu yéeme moo tax mag ñi dañ ko tere nit ñi waaw dañ ko tere nit ñi parce que da ngay xaw a dañ lay xaw a teg yàlla parce que da ngay def lo exact waaw su ko defee nee na wajaala mu nee na yàlla nee na aka barkeel moom yàlla mi nga xam ne moo bind ci asamaan yi juróom maanaam fukki buntu ak ñaar muy buntu yooyu nga xam ne ci la planète yooyu di jaaree yi ma tuddoon léegi yàlla ne wajaala ba pare mu def moom yàlla fiihaa ci asamaan si siraajan lamp bu leer nañ muy jant bi waaw nga xam ne bu tàkkee rek fépp leer mu def te yi tamit wa xamaran ak weer woo xamee ne moom it muniran buy leeral la leeraayu jant bi moo gën a rëy moo gën a yaatu leeraayu weer bi waaw ndax weer bi moom leer na gaa waaye jant bi bu tàkkee weer bi dootul feeñ waaw weer bi dootul feeñ waaw su ko defee mooy li benn borom xam-xam di wax naan yonent bi mooy jant bi su ko defee yeneen yonent yi ay bidiw lañu mu ne nag bu jant feeñee bidiw day nëbbatu waaw bu jant feeñ bidiw yaa ngi nii xamaloon mais gisoo leen bidiw yi jóguñu ci asamaan si guddi ak bëccëg parce que jant bee feeñ moo tax waaw waaw kay jant waaleykum salaam wa rahmatullah waaw ma tataawalat asama waaw mu nga ci hamziya voilà macha allah kon mu ngi noonu yonent bi mooy jant bi jant nag bu feeñee bidiw yëpp dañuy nëbbatu waaw yàlla nee na maa def loolu def ci lamp ci asamaan si muy jant bi waaye def ci weer wooyu tamit boo xam ne bu leer nañ la wa huwa moom yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne it ba léegi jaala moo def al-layla guddi gi wa nahaara ak bëccëg bi xilfatan ñuy wutlante di remplaçante bu bii ñëwee rek bu demee rek dem bu gaaw doo xam sax bu ci jiitu waaye buy jëm rek yegg si na toftaloo boo xam ne bu jege yoo la te kenn du ci romb sa morom nag te vitesse bi ñuy daw vitesse lumière la ñuy daw waaw vitesse bu gaaw mais doo romb sa morom waaw kenn du romb sa morom li man araada nee na maa ko defee noonu pour ki nga xam dafa bëgg ay yazakkara mu daal di fàttaliku mu daal di jaamu yàlla ak liggéeyam ci guddi gi wala ci bëccëg bi aw araada wala ki nga xam dafa bëgg shukuran sant yàlla loolu yëpp mën na ko am ci diggante guddi gi ak bëccëg bi wa ibadu rahman aaya bi ñu tuddee seen bopp ibadu rahman aaya baa ngi ni ñu naan ibadu waaye ñëpp ay ibadu lañu boo nekkul ibadu rahman xaw ma ci koy doon boo bokk ci ibadu rahman waaye ibadu rahman sax ibadullahi moo ko gën a foor ibadu rahman ibadullahi moo ko gën a foor maanaam parce que rahman poñet la waaw yow jaamu borom poñet bi nga waaye boo ne abdullahi moom jëmm yàlla jëla waaw moo tax nga tuddee sa bopp abdullahi moo gën a màgg nga tuddee sa bopp abdurahman waaw ibadu rahman ibadullah moo gën a foor parce que allahu turu yàlla la mooy jëmmam ji rahman melokaana yàlla la mooy poñet la da nga bëgg dara xéewal gi la yërmande la waaw waaye ñoom jël nañ ko tuddee ko seen bopp baax na association dong la waaye ñun ñëpp ay ibadu rahman lañu su ko defee mu lay ñëw di la wax nag ñan ñooy ibadu rahman yàlla ne wa ibadu rahman yàlla ne ñi ma considéré ne ay jaamu borom yërmande gi lañu rahman mooy borom yërmande gi ñi ma considéré ne samay jaam lañu man yàlla mii borom yërmande mooy ñan ñooy allazina ñi nga xam ne yamsuuna buñ dee dox dañuy dox alal ardi ci kaw suuf si xaw nan ndànk duñu rëy rëylu dox di bonde di jaay affaire defe na yaa fi nekk xam nga booy bu njëkk bi lay wax ma booy bi looy bonde ni di jaay affaire mara waa kër ngoo yàlla nee na jaamu yàlla yi dëgg-dëgg ibaadu rahmaan yi dañuy dox ndànk ci kaw suuf duñu rëy rëylu wala dengi dengi di dukki kooku doo jaamu rahmaan da mu ngoog yàlla ak bëri léegi tiitaru gi kuñ ci fal sax nga commencé tiitaru nekkatoo ibaadu rahman bokkatoo ci yow bañ la falagul fii nga dëkkoon ak ram nga yow bañ la fale yaa nga almadi yow léegi yaa ngi commencé rëy rëy bokkatoo ci ibaadu rahman yi ibaadu rahman yi dañuy dox ndànk maanaam dañuy woyof duñu rëy rëylu su ko defee kooku muy benn jikko ci ñoom waaye wa isaa xaatabahum
ñoom ibaadu rahmaan yi bu waxantee ak ñoom aljaahiluuna ñu leen réere ñu xamut duñ ko topp ca fam leen woo ku la xas nga xas ko ibaadu rahmaan moom boo ko waxee musiba moom du la ko delloo waaye yaa fi dàq dagg sante waxuma la yaa fi dàq dagg sant sax waaye yaa fi dàq tooñ di dal ci kaw sëriñ si loolu du ibaadu rahmaan Sarr bu baal ma de ba yow ci nga bokk waaye man damay wax dëgg rek xam naa ne ci ibaadu yi nga waaye terewul dinaa ko waxee ni ma ko bëgg a waxee waaw ah ah waaw am na jamono boo xam ne waaw wax bi dafa jëmoon kaw dañ mën doon menacé waaw ala jabbu woote waxtaan ci ndaw ñi mo ci ibaadu rahman mu ne ñoom li ñu tudd ibaadu rahman waaw waaye ñun ak ibaadu lan la waaw ñu léegi nag ñu bindee forme la rek dañu yëpp ñu bàyyi leen ci waaw ndax xamuñu ko yàlla nangu bindee waaw xamuñu dëgg la macha allah lu baax la loolu koy baax na mais dañuy soppeeku léegi ñoom Sarr ñi dañoo soppeeku léegi li góor gi gisoon ak li lekk li am léegi nekkatul gars yi soppeeku nañ dañuy xasaate rek léegi ku wax rek ñu weddi la defee na ñoom rek ñoo jàng su ko defee yàlla ne wa isaa xaatabahum su waxantee ak ñoom ibaadu rahmaan yi aljaahiluuna ña xamut ña leen réeree mbir ñoom lu ñuy tontu xaalu dañu naan salaaman jàmm rek maanaam boo leen indilee ay duñ la delloo ay jàmm lañ lay delloo ñoom waaw ñoom ibaadu rahmaan dëgg boo ko indilee ay dafa la naan baax na jàmm laa woote man waaw muy ñaareelu jikko seen jikko yi wallazina ñooy ñi nga xamee ne ñoom ibaadu rahmaan ñooy ñi nga xamee ne yabituuna dañuy fanaan li rabbihim ñeel seen borom sujadan di sujoot wa qiyaaman ak a taxaw naafila boobu baax na bu fekkee ne ñoom la dëgg-dëgg bi baax na ne ñooy ñi nga xamee ne guddi gu ne dañuy def qiyaamu layl dañuy màggal guddi gi dañuy sujoot dañuy ruko dañuy sikkar maanaam duñ bàyyi guddi gi mu neen waaw bokk nañ ci ñi nga xam ne kon yàlla tàgg na leen ñi nga xamee ne seen wet yi day fendi ca lal ya maanaam seen tàngooru yaram lal ba du ko yëg waaw ñooñu tamit benn jikko la bu baax ci jikko ibaadu rahmaan yi wallazina ñooy ña nga xamee ne itam ba léegi yaquluuna dañuy wax maanaam buñ dee ñaan yàlla dañ naan rabbana yow sunu borom asrif ñu ngi lay ñaan nga wëlbati an naa ci ñun asaba jahannama mbugalum jahannama yàlla bu ñu yóbbu safara bokk na ci ñaanu ibaadu rahmaan ñaan mucc ci safara waaw inna asabaha ndax naka mbugalum safara kaana nekk na garaaman luy taqoo ak yéefal ka fa jëm laaziman waaw kooku tamit baax na ibaadu rahmaan dëgg day ñaan yàlla mucc ci safara waaw mucc ci safara boo koy ñaan mooy yaa ngi jëfit jëf ju la fay musalaale ndax ñaan gi ak jëf ji ñoo war a àndandoo wallazina innaha naka moom safara saa at aka ñaaw aka métti aka naqari mustaqaran saxu maanaam saxuwaay wa maqaaman ak taxawaay maanaam place boobu nga xam ne mooy safara place bu bon la képp koo xam ne yóbbu lañ la ko waaw ayu mawdi u istiqraar wa iqaam bërëb bu saxuwaay la ak dëkkuwaay waaw boobu tamit seen jikkoy la bokk wallazina ñooy ña nga xamee ni ba léegi isa anfaqu suñuy dépensé di dundal seen njaboot lam yusrifu duñu yàq duñu jéggi dayo walam yaqtulu waaye duñu gàttal ñu tamit maanaam dañ koy def ca digg ba togg loo xam ne dañ koy mujj tuuri yàq la waaye togg loo xam ne njaboot gi duñu suuri tamit nay la kon yemal ca digg ba rek bul togg ba nga xam ne dañ koy mujj tuuri waaye bul gàttañ lu nay ba nga xam ne waa kër gi duñu suur jëlal digg bi rek kooku tamit bokk na ci seen mbir maanaam économique lii économie c'est la waaw su ko defee man dama koy wax toujours am na yoo xam ne nag yàq la togg ba nga xam ne dañ koy mujj di tuuri rek léegi sax defe naa ñamu mbaam amatul bu njëkk ba dañ na am ñamu mbaam ñu koy jox mbaam yi mais léegi ñamu mbaam amatul dañuy tuuri rek am na ci ay xew yoo xam ne gars yi dañuy mujj gas ay pax yu ngand di ci tuur ñam bi loo xamee ne dundaloon na ab dëkk at am na yu ñuy tuur ci événement yi dundaloon na yenn dëkk yu ndaw ndawaan yi année lëmm mais dañ koy suul ci benn guddi waaw loolu tamit buñ ko organisé woon waaw seen dëkk kaw yi dañuy yàq rek ñoom it commencé nañ ko ñoom it yàq gi
ah dëkk yëpp la léegi waaw te doo ko loo koy doyee ah mais loolu yàq la léegi sax dara bu def ay bois ak ay ah ak ay nuruwaan ah ah ci dëj dëj bi kay gars yi dëj bi kay ma ne dëj gars yi dañuy dem dëj léegi xëy naan la ana ndekki ana ataaji te dëj yow waruloo woon toog sax dëj waaw voilà jaru ko gis nga dëj gis nga ku am dëj waruloo luyee ok waruloo luyee baas waroo teg sees waroo luyee ay sees da nga am dëj waroo luyee sees kii jaale si dafa war a taxaw rek jaale li muy jaale rek dem bu mu toog sax mais loolu mooy charia mais yow boo baasee baas bu ngand indi ay sees mooy ne kaay leen toog rëy nag encore ah ndax man def naa mbir waaw def naa kër gi def naa tey bi waaw waaw dafa am lu mu bëri àll bi guddi ma tee ñu yor seen i idée ak yëpp ñu ñëw taxaw waaw ñu demee armée yi dem nañu toog mooy suma dëkk man suñu dëkk yëpp noonu la waaw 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 mais dañuy yàq rek loolu dañuy yàq rek ba fii mënuñu ko dañuy yàq rek dañuy yàq rek loo xam ne yaa ngi koy yàq ci benn bis te yàlla xam ne du dundaloon na ab village atum lëm nga yàq ko am sato suñu sëriñ waaw su ko defee loolu mooy dëgg loolu mooy charia ci jël benn ci yonent bi sax jamono yonent bi sax bu nit amaan dëj yonent bi dafa naan togg leen yóbbu ñële parce que am na ñu leen doy togg leen yóbbu waa kër Jaafar am na ñu leen doy taluñu togg yéen kër yi togg leen yóbbu fa waaw su ko defee waaw yoon noonu la woon dëgg la daane temps noonu la woon dëgg la dëgg la ku nekk dem waaw dëgg la lay taxaw waaw dem mu jeex soppeeku na ñëpp soppeeku na léegi moom laa lay wax ma ne da ngay xëy ci dëj bi pare laaj ndékki laaj ataaya di laaj ay naan kii jox ma paas looy wut si kon yow comme amuloo woon paas mënoo woon toog foofu rek man maay jaam bi dañuy jaamu sax ci dëj jaamu ci dëj laaj ataaya ba pare laaj ataaya dañuy laaj ataaya ci dëj naqar ñi am naqar kenn mënatu koo dindi léegi kenn mënatu ci la seen bëgg-bëgg yëpp la ñuy laaj seen bëgg-bëgg yëpp la ñuy laaj yow koo xam da nga waroon ñëw rek taxaw xëy na nag mbokk mu jógee fu sore sax ñëw xëy na moom dina fanaan xëy na wala mu yendu waaye bu yendoo bu paree na dem Cambérène mu ngi am loolu waaw dëgg la waaw dëgg la walaay dëgg la lu jar a seetaat la nag lu jar a seetaat la su ko defee yàlla ne kon loolu bokk na ci ñoom ñiy woowee seen bopp ibaadu rahmaan yi tamit du ñu dépensé ba mu ëpp nag ba jéggi dayoo waaye du ñu gàttañ lu nag ba du doy waaw ci digg bi la ñuy yem rek waaw bokk na ci seen melokaanu ñoom it nag su ko defee yàlla ne lam yusrifu du ñu yàq walam yaqturu waaye du ñu gàttañ lu tamit ba xatal mbir mi dañuy jël ca digg ba rek wa kaana dañuy nekk seen dépense bay na saalika diggante yàq ak gàttañ lu xawaaman ca digg ba la ñuy nekk rek dañuy digg doomu daal kooku tamit seen jikko yi la bokk ñoom ibaadu rahmaan nee na walazina ñoo ñi nga xamee ne ba léegi ñoom ibaadu rahmaan yi laa yaduuna du ñu woote ma allahi ànd ak yàlla ilahan beneen yàlla maanaam du ñu bokkaale foofu nag seen foor la moom seen ñàkk bokkaale moom seen xeex yëpp ci bokkaale bi la jëm yoo waxee li ñu ne bokkaale nga nangam foofu seen foor la bokkaale bi seen foor la foofu seen foor la foofu moom yéen a ngi fay dëggal bu baax a baax su ko defee yàlla ne laa yaduuna du ñu jaamu ma allahi ak yàlla ilahan axara beneen yàlla ñoom du ñu bokkaale nag moom benn yàlla duñ boole yàlla benn yàlla waaw muy benn ci jikko yi tamit bii tamit wala yaqtuluuna du ñu rey tamit an nafsa bakkan allati bakkan bi nga xam ne xarama allahu yàlla dafa araamal ne bu ko kenn rey illa bil xaq lu ci dëgg bakkan kenn du ko rey lu dul ci dëgg lañ koy reye dëgg gi rek ñett dong la
dëgg gi war a tax ñu rey nit ñett la mooy da ngaa rey ñu war laa rey waaw kooku benn la wala da ngaa nekk mu kàllaf dégg alxayri njaalo ñu war laa rey wala da nga jékki-jékki ni nga nekkee julit nga ne nekkatuma julit dañ murtat dañ lay tuubloo ñetti fan boo lànke dañ lay rey yii daal moom ci bakkanu doomu aadama ci ñett yi lañ koy reyee à part ñett yi kenn warta rey kan bu ma waxee njaalu nag ci laa dugalaale mbirum góor jigéen bi bu taxawee ba wóor ne lii la rey rek moo cay àtte waaw kon ñett yi dong mooy ñett yi nga xamee ne ci lañ war a reyee bakkan moo tax mu ne la illaa bil xaq ñoom du ñu rey bakkan lu dul ci dëgg waaw wala yaznuuna te it ñoom du ñu njaalo waaw du ñu mooy yàlla ci wàllu jigéen ak diggante jigéen ak góor wa man yaf'al saalika yàlla ne ku def loolu yalqa dina dajeeg asaaman ay mbugal bu ëllëgee te yu daa af danañ ko fulandil lahu ñeel ko al asaabu mbugal ma yawmal qiyaamati bis pencee ba aaya bi waa bëggoon na aaya bi kay aaya ibadu rahman moom sax moom dafa nekkoon ci bopp moom ci groupe bi la bokkoon mosoon na nekk secrétaire général ibadu rahman ci Thiès waaw Baye waaw mosoon na nekk waaw fa la nekk fa lañ cosaanoo waaw moom Baye mosoon na nekk secrétaire général ibadu rahman ci Thiès Baye Camara bi ngeen xamul fii waaw Thiès nga jàngee arab waaw dëgg la su ko defee yàlla nee na waaye yaxlu dafay sax nag fiiha ca mbugal moomule muhaanan di ku ñu doyadal lii lépp bi mu ko waxee nag yii mu wax yëpp tere ko daf ca teg nag ne ku doon def yii nag lii moo lay dal illa ba mu des man taaba ku tuub nag moom waaw ku tuub yàlla nangul na la nag waaw illa man taaba ba mu des ku tuub wa amana te gëm yàlla wa amana mu tuub te wa amana da nga waaw illa man taaba ba mu des ku tuub wa amana te gëm yàlla wa amila saalihan wa amila amalan te jëf ay jëf yoo xam ne saalihan yu baax la loo dëgg nag dëgg boo tuubee yàlla baal na la waaw ku yàlla moo tax gudd fan baax na am na ñun ñii am nañu ay nit ñoo xam ne boo leen jëloon ca ba ñuy ndaw ñu torox parce que defuñu lu baax yàgg giñ fi yàgg dafay tax nga mën a tuub nee nañu yonent bi dañ ko ne kan moo gën ci nit ñi mu ne ki fi gën a yàgg te ay jëfam rafet ku gën a yées ci nit ñi mooy ki fi gën a yàgg te ay jëfam baaxul kon jëf ji rafet ji baax na waaw ñaan yàlla gudd fan baax na lool ndax dina soppeeku lu bare ñun ñi ñëpp bu ñu yàlla jëloon ca bañ gën a nekk ndaw kon musiba dal ñu waaw ndax amaguñu woon dara ci yiw waaw su ko defee yàlla ne fa ulaika ñooñu nag nga xamee ne ñoom ñoo mujj tuub doon def naka suñu noonu far ko bàyyi nu yàlla nar a def ak ñoom yu baddilullah yàlla dafay wëlbati soppi sayyi'aatihim seen ñaawteef yañ mosoon def yëpp yàlla koy soppi xasanaatin ay yiw loolu kat neex na li nga mosoon def naka suñu noonu yëpp bu yowmal qiyaamee gannaaw tuub nga ñu jël ko duñ ko sànni dañ koy wëlbati defal la ko baax tegal la ko fa yow kay loolu neex na di tuub moo am solo yu sibla sayyi'aat lu rafet yi dañuy yóbbuwaale lu ñaaw li kon tuub gu wér la nga defoon ci naka safaan yëpp yàlla ne duma la ko jàppeetuma la ko waaye dama koy wëlbati sax def ko yiw du boole la ko ci say yiw ndax lan wa kaana nekk na laahu yàlla gafuuran di borom yërmaan di borom jéggal waaye rahiman di borom yërmande yi tamit wala déet wala waxoon naa loolu waaw wa man taaba ok wa man taaba yàlla ne képp koo xam ne tuub nga nag wa amila saalihan tey jëf ju baax fa innahu naka yàlla yatuubu mu ngi nangu tuub wala boog fa innahu naka moom waajooju yatuubu mu ngi tuub ilallaahi jëm ci yàlla mataaban ak tuub ku tuub jëm ci yàlla yàlla nga koy nangul kon ba tey ba léegi mu ngi continuer di la wax melokaanay ibaadu rahmaan yi bokk na ci li di ñëw nee na wala dina ñooñu nga xamee ne ñoom ibaadu rahmaan yi laa yashhaduuna duñu fekke duñu seede a suura lu dul dëgg ay nar duñu seede nar duñu seede ay caaxaan waaw dëgg rek la ñuy seede lu ñu xam wa isa maru bi lagwi ne bu ñu rombee ay caaxaan ay pecc ak ay fow ak ay sabar ak yu kenn xamut maru dañuy romb kiraaman saa ñu gestu dañuy romb dem seen yoon duñ fa nekk di ko jéem a xool wala di jublu maanaam ñoom caaxaan defuñoo moom dara loolu la bëgg a wax ñoom defuñoo caaxaan lenn bu ñu rombee caaxaan dañuy romb dem seen yoon du ca ne waaw dañuy mel ni sax rombuñu ko
su ko defee yàlla ne walladina ñooy ña nga xamee ne yi tamit ba léegi iza zukiru buñ leen waaree yedd leen waaree leen bi ayaati rabbihim seen aaya borom bi di alquran ñooy ñi nga xamee ne lam yaxiru duñu daanu alaya ci ñoom maanaam summan ànd ak tëx wa umyan ak wa umyaanan ànd ak li nga xamee ne mooy silmaxa maanaam bu ñu déggee alquran dañ koy déglu jëriñoo ko duñ ko dégg dégg ñu ko tëx duñ ko dégg dégg ñu ko ab silmaxa dañ koy settantal jëriñoo ko loolu tamit bokk na ci seen melokaana ñoom ibaadu rahmaan yi wallazina ñooy ña nga xamee ne ba léegi ñoom ibaadu rahmaan yi yaquluna dañuy wax buñ dee ñaan naan rabbana yow sunu borom hëb lanaa ñu ngi lay ñaan nga may ñu min azwaajina ci sunuy soxna nga may ñu ci wa zuriyaatina ak sunuy njaboot nga defal ñu ci qurrata aynun leeru bët maanaam nga may ñu kontante suñuy njaboot nañ kontaan ci ñoom suñuy soxna nañu kontaan ci moom qurrata aynin mooy bët bu leer nag mooy kontante waaw bii ci ibaadu rahmaan yi ngay wax mooy ñun ñëpp ñooy ibaadu rahmaan li benn association la rek boo xam ne ñoo ko tuddee seen bopp su ko defee waaye ñun ñëpp ci lañu su ko defee kii ñun ñëpp ñoo ko moom ku ci bugg a bokk rek defal melokaana yi ñii la yàlla defal bugg a wax ni man yàlla ñi ma considéré ne sumay jaam lañ mooy borom melokaana yi ñii mel nii ñoom laa considéré comme jaam waaw su ko defee yàlla nee na ñooy ñi nga xamee ne dafay bokk seen ñaan yi bu ñu ñaan yàlla dañuy ñaan njaboot gu baax ak ay soxna yu baax pour yàlla dafa leen kontaante ak mbégte seen njaboot waj'al naa bokk na ca ñaan gay dañuy ñaan yàlla mu def leen lil muttaqiina ci buñ dee jiite ñu jiite woy ragal yàlla ñu def leen imaaman njiit dañuy ñaan yàlla bu leen yàlla dee def njiit mu def leen jiitu ñu ragal yàlla ndax jiite ñu ragalul yàlla coono kesam waaw kenn mënut a jiite ku ragalul yàlla waaw ki nga mën a jiite nga ànd ci yoon ci njub teer ci jàmm mooy ki ragal yàlla ku ragalul yàlla jarul nga koy jiite sax yàlla ne ulaika ñooñu mu la wax nii borom melokaane yi ñooy ñi nga xamee ne yujzawna dees na leen fay al xurfata maanaam daraja ju kawe la ko firee a darajatu ulya fil janna maanaam salon la ko tuddee al xurfa mooy salon waaye ku la wax salon kay yaa moom ku moom salon bi moom kër gi borom salon bi moom kër gi kon ñoom danañu am salon boo xamante ne bii ca àjjana lay doon salon bu yaatu maanaam mooy àjjana rek lan moo leen ko may bi ma sabaru ngir muñ giñ doon muñ topp yàlla ngir muñ giñ doon muñ topp yàlla mel ni ki xaaji Assane Ngom nii Assane Diagne laa bëgg a wax Assane Ngom a ngi nii waaye Assane Diagne laa bëgg a wax moom ni muy muñee ci jaamu yàlla moo ñu mun ñun ñëpp kay yaa ñu mun yow waay bëgg yaa ñu fa ngay jógee ak ni ngay waay ma ne yaa ñu mun waaw gis naa xam naa la waaw danañ jógee Cambérène di noddi ji waaw noddu Zawiya dëgg la dégg naa ko papay rawaan Ngom dëgg la te boobu yëpp àll la woon déedéet waaye yow suñu génération lay wax man suñu génération kii gën gënu la loolu génération boobu loolu xam nga ku gëm yàlla rek moo ko mën yaraax dëkk yi waaw kooku day moom dëgg-dëgg ca jamono boo xam te mooy nodd fajar te boobu Ndakaar melul nii waaw da boobu Ndakaar melul nii wala boobu Ndakaar melul ñooñoo baax ñooñu kenn melul ni ñoom ñooñu kenn kenn melul waaw kenn melul ni ñoom wala dëgg la waaye yow ku baax nga Assane baax nga de baax nga de fonk nga jàkk lool te yaa ngi ciy sonn loolu mooy mbaax gi rek su ko defee yàlla nee na kon ñooñu waaw kay nee na wayu la xaw na buñ leen defalee noonu ci maanaam buñ demee àjjana jot ñu leen fay yàlla ne leen daanaka ñu ngi ko amel ci lan bi ma sabaru ngir muñ gën daan muñ ci topp yàlla jóg fajar laal ndox yombut boo muñul doo ko def ay pas dem jàkka ja yombut boo muñul doo ko def même bàyyi mooy yàlla sax boo muñul doo ko def topp yàlla boo muñul doo ko def kon yii yëpp muñ moo la koy may loo bëgg a def rek boo ko muñul doo ko may doo ko am yàlla ne buñ demee àjjana nag wayul xaw na danañ leen dugal sànni leen fiha ca àjjana ba dañ leen di sànni ca àjjana taxiyatan ay nuyoo wa salaaman ak ay jàmm malaaka yi na leen assalaamu aleykum di leen ko nuyoo
ñoom it seen biir ñu nuyoo wante asalaamaaleykum suñu nuyoo fii ci àddina mooy suñu nuyoo ci àjjana rek asalaamaaleykum du changé taxiyatu fiha salaam seen nuyoo ci àjjana mooy salaam rek asalaamaaleykum yàlla nee na nag xaalidina dañuy sax nag fiha ci àjjana ji ak xéewal yàlla ne xasunat ak rafet mustaqaran saxuwaay boobu wa muqaaman ak seen taxawaay boobu leen mabdi ul iqaama boobu leen kul waxal gaay yow Muhammad ne leen maa ya'ba'u faalewut rabbukum seen borom maa ya'ba'u faalewut bikum ci yéen rabbi sama borom yow yonent bi waxal gaay ne leen faalewu ma leen lawlaa du'aa'ukum bu dul woon ñaan yàlla gi ngeen may ñaan ak jàmm gi may jaar sek waaw moo tax ma faale leen de waxal jaami ne leen faalewu ma leen boo gisee ma faale leen parce que damaa gis ne yéen a ngi may jàmm damaa gis ne yéen a ngi may topp damaa gis ne yéen a ngi may ñaan moo tax ma faale leen sinon faalewu ma leen waaw faqad kazabtum yàlla ne weddi woon ngeen moo tax faalewu ma leen bu ngeen weddee faalewu ma leen fa sawfa yakunu dana nekk mbugal ma lizaman di aji taqoo ak ñi nga xamee ne ñooy ñii mooy yàlla fii ci àddina ak ca àllaaxira yi tamit waaw kon foofu la saar bi jeexee incha allahu taala topp ci saar bi ñuy wax shu'ara ak ila liqa yaa ngi gontuwaar ak shu'ara mooy les poètes mooy woykat yi waaw ñuy bind ay woy ak yooyu mais nag xam nga ne suñu mag yëpp ay woykat lañu mais ñoom yàlla setti na leen boo demee ba ca fin wu saar ba dana la ne ba mu des ñiy woy te gëm yàlla ñi tagg yonent bi ñi woy alquran ñi yooyu moom bokkul ci woykat yi poète yi di woy ay woyu caaxaan moom la wax ne ñoom lay xas ñoom poète yi lay xas foofu muy shu'ara moom itamit Makka la wàcc nekk na ñaari téeméer xaw na gudd nag moom saar bi kon ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaari aayal waaw bokk ci taat siin miim muy xaraf yi ubbi yenn saar yi waxoon nañ li ci yàlla namm tilka yàlla ne lile nga xam ne mooy aaya alquran yi ayatul kitaabi mooy aayay téere bi da nga bëgg ñu arrêté ok kon bala ñu dugg ci saar bi ñu libéré borom net bi muy Amine TV ko defee di ko gërëm nag ci yitte bi mu am ba jël kii bi ñëpp a ngi koy jëriñoo ku ñëwul ci tafsir bi sax ñu ngi koy jëriñoo léeg-léeg commentaire yi defe naa ñu ngi koy wax di ko rafetlu alhamdulilah kon ñu ngi lay gërëm yow yaay sabab bi yal na yàlla jëmale seen bi kanam dem mujj nekk sax ab télévision incha allah